asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku Sénégal mbokku jàmm jaam ak jamono gannaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen bal leen ak balu leen ak ñu ngi ñaan yàlla mu boole ñu jégal beneen yoon ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci kenn ku nekk ci yéen donc ma bëgg a ñëw def benn waxtaan rek ci li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne Cheikh Oumar Diagne yëkkati na ko doon wax ci li nga xam ne mooy mbiru korité yi donc ak ñi nga xam ne tubaab bi noonu la ci doon dugalee loxoom ba kilifa diine yëpp di julleendoo donc muy wax joo xam ne ki ko wax amul sikk ne jàmbaaru lislaam la kuy liggéeyal diine la waaye kuy xeexal Sénégal ci ay valeur ak di xeexal Sénégal ngir la société sénégalaise ñu bañ ko yàq bañ ko nasaxal kon kooku ku jara ñaanal la ku jara jàppale la ku jara tamit dimbali la donc def na benn sortie nag wax joo xam ne xëy na ni mu ko waxee oyof na duggul en profondeur ba mu am yenn interprétation yi waaye li ci am solo rek mooy ku xam Cheikh Oumar Diagne xam fi mu teg tànkam xam li muy xeex xam combat bi nga xam ne moom lay mune ba léegi yaa ngi ko déglu nag mu jël mag ñi def leen ay référence fu mu toll di lire seeni xasaayit buy joxe exemple ci Sénégal ni mu war a taxawee muy indi bindu mag ñi moo xam bu Serigne Touba moo xam bu El Hadj Malick moo xam bu Cheikh Ibrahim Niass jox leen cër boobu bu baax respecté leen ndax nag foog naa ne jàng na te nit ku maanu la ci ni muy waxee ak communication waaw ñu koy encourager encore une fois ne ko nag incompréhension moo Cheikh Oumar Diagne li mu bëggoon wax gars yi ñu dégloonte ci xel rek xam ne mag ñu baax ñun ñëpp ñoo leen bëgg kanta nag Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul je pense que moo gën a tax sax ñu def vidéo yi parce que réaction yi foofu la ëppee ci yenn taalibe yi waaye nag dañuy sant yàlla bi nga xamee ne gisuñ ko ci ñi nga xam ne ci njabootu Cheikh Ahmad Bamba leen moo xam ñu jege moo xam ñu sori waaye xam naa nag taalibe yi mel ni man xër ñoom ñooy génn di def yenn réaction yi di leen wax encore une fois Serigne Touba ñëpp la El Hadj Malick bu ñëpp la Baye Niass ak ñeneen ñëpp lépp ñëpp lañ ndax nag li ñu gis ci ñoom rek mooy li ñuy roy ci ñoom mu mun ñu jëriñ mooy li nga xam ne moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu rootee fa jëlee ko ñëw di ko tàllal ñu liggéey ci liggéey bu rëy nag ñoom ñëpp ku nekk sa jamono ak sa stratégie Cheikh Oumar Diagne nag waxam ji boo ko bëggee décrypter lenn rek la wax dafa bëggoon wax ne mag ñi benn lañu woon nekk boobu ñu nekkoon benn moo tax bu weer feeñee mooy li ñu doon wax rek weer bu feeñ ak weer bu feeñ moom jarul xuloo jarul xeex ndax sa mbokk bu ko jullit bu ko gisee rek da ngay gis ne kon dañuy ko ça veut dire que kon mag ñi bu El Hadj Malick gisoon wala Serigne Touba gis wala Baye Niass gis wala keneen gis ñoom ñëpp dañuy ànd nekk benn julleendoo la preuve en est que biñ fi nekkee ak Senghor da doon gisee ak ñoom di diisoo ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy problème bu réew mi léegi loolu amatut loolu rek la Cheikh Oumar Diagne wax gannaaw nag bi nga xamee ne mag ñi ñu ngi fi amul sikki ne tubaab bi ñoo doon dogal ci réew mi tubaab bi ñoo doon décider ci réew mi moomaguñu woon suñu bopp donte nag doon nañu woon diriger ci li nga xam ne moom mooy suñu diine waaye amoon na ay charte yoo xam ne tegoon nañ ko ñu xam histoire xam nañ ko voilà moo tax bu weer bi feeñoon ñoom dañuy def télégramme yónnee ko ku nekk comme tey ni ngay déggee la croissance lunaire xaw ma nu ñu koy waxee seen association boobu ñi séntu wàllu weer wi tubaab bi loolu rek lañ doon def doonuñu woon jékki-jékki rek yónnee télégramme ne julli leen wala bu leen julli déedéet wax dégg la laaj bu weer bi feeñee tubaab bi falee day bind télégramme yónnee ñépp xam nga léeg-léeg sax mu ndokkeel kilifa diine yi ci seen fête bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a def je pense que wax bi loolu rek la
wax bi loolu kessal mu gudd mu gàtt mais nag ñu ngi génn ku nekk ngi génn di attaquer ku nekk Sénégal dañu war a bàyyi ku wax ñu ne da nga bañ Baye Niass ku wax ñu ne da nga bañ El Hadji Malick ku wax ñu ne da nga bañ Serigne Touba mais fan lañ ne ana bañ Serigne Touba wala bañ Baye Niass wala bañ El Hadji Malick ku nekk am nga koo xamante ne moom la la yàlla boole ci yoonam li mu tracé stratégie fa nga bëgg a jaar pour li nga am bëgg am ci yàlla nga am ko nañ xoolaat bu baax lan moo tax ñu topp sëriñ si nañ xoolaat bu baax lan moo tax ñuy uyoo tijaan nañ xoolaat bu baax lan moo tax ñu naan murit laa nañ xoolaat bu baax lan moo tax ñu naan laayeen laa wala xaadir la loolu c'est très important du pour xuloo pour xeex du pour defante du pour ŋàññante nañ seetaat suñu bopp bu baax a baax gars yi encore une fois ñu mel ni Cheikh Omar Diagne Sénégal nañ leen ñaanal nañ leen jàppale ndax nag bëri nañ ay noon ci àdduna bi ay noonu àdduna yoo xam ne seen taxawaay ci Sénégal ngir taxaw dimbale Sénégal protéger Sénégal ñoo tax ñooñu noonoo leen kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo tax ñoom ñuy xeex di wax suba ak ngoon jël seen temps lu ne ñu dugg ci war nañ leen jàppale warul leen jéem a déstabiliser la preuve en est que lii nga gis pétition bi nga xam ne tey ñu ngi ko engagé yóbbu ko ci këri diine yëpp signé ko pour xeex mbirum góor jigéen ànd ceeg seen association boobu ñuy wax ànd sàmm jikko yi nga xam ne lii képp koo xam ne parewul pour dimbale Sénégal képp koo xam ne teguwul ci yoon bi nga xamante ne moom la Serigne Touba tegu woon ak El Hadji Malick ak El Hadji Abdoulaye ak ñeneen tegu woon képp koo xam ne bëggul ñooñu vraiment du def lii gars yi nañ seetaat suñu bopp nañ bàyyi xër lii mbir mi di mbiri politique ñun buñ nekk dofu ëttu këru diine yi buñ nekk dofu ëttu këru diine yi encore une fois comme dofu ñi nga xam ne ñooy dofu politique yi nga xam ne lépp loo xam ne lu bon la ñoom ñooy gën di ko wax ñuy xuloo ci télé yi ñooy defante ñooy weerante ñooy bu ñu def loolu ñun Sénégal ngëla nañ góorgóorlu ci maa la gën a baax maa la gën a gëm yàlla maa la gën a muñ maa la dàq def lu rafet maa la gën a bëgg maa la gën a mun a dimbali maa la gën a mun a laayee biir maa la gën a mun a jéggal gars yi loolu mooy affaire maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp kaddu yi nag lépp lu ci jub ngeen xam ne yàlla daram dëngu lu ci dëng nag ngeen xam ne jaamu yàlla bu xeebu bii da doon jéem a laayee biir rek ñu xam ne sëriñ si kilifa yi ñun ñëpp ñoo leen bokk te ñoo leen bëgg ndax nag seen jaar ci Sénégal njëriñu sénégalais yépp la ndax buñ fi jaarutoon kenn xamul fuñ jëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu